Ok, bah, nous avons fait donc ça a été un coup. Nous avons commencé. Donc, nous avons fait la troisième édition. Nous avons fait chaque fois que nous avons fait donc nous avons mais surtout di sant waa section féminine muy jigéen ñi ci la seen présidente Marème ndax initiative bi ñoom la donc ñu leen di pousser rek pour def ndogu du kër yi di wax ni lii mooy pour Baye Ass on est une famille di ñaan yàlla def ko ak yu bare mu gën a yaatu gën a bëri waaye Baye Ass mënuñu tëj te remercier wu ñi jàpp ci combat bi nen si madame Guèye soxna Khadija soxna Mané Guèye waa groupe WhatsApp bi ñoom ñu si jàpp ba ñu tudd seen tur ñoom bari donc ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégaluwaat bu baax a baax ci yenn produits yi retard ndax dafa amoon ay quelques problèmes yu amoon dañoo xawoon man maa xawoon a jagadi sax mën naa ni waaw heure ku ne xam ne mi ngi ci métier tailleur bu nekk day ñëw moo tax temps yi toog dafa taaxal yooyu ñëpp tàgg ñu ngi ci jégalu bu baax a baax di wax ni seen mbégte mooy suñu fierté marmite du cœur ak waa Kër Baye Ass loolu lañ andoon tey di ñaan yàlla ñu def ko ay at yu bare te coono mbégte la maanaam coono yi bànneex ndax suñu cible ñan la woon ñu nekk ci tali bi ñu doog fekk ci yoon ñu nekk ci oto yi ñoom ñoo nekkoon suñu cible jox na leen ko ñu ngi leen remercier bu baax a baax di remercier képp ki si jàpp encore une fois merci Baye Ass madame